lii ab dénkaane la bu jógee ci Sëriñ Tuuba mu ne laa tontu xasanaatikum li ahadin min alsaalihin wala tataxamalu sayiaati ahadin min almusiin wa man aaba ahadan min alsaalihin uxida maalahu min alxasanaati lahu wa man dalama ahadan min almusiina faqad taxamala an sayiaatihi anhu sëriñ bi nee na bu leen jël seen yu baax di ko jox kenn ci ñu baax ñi waaye nag bu leen fekk ñu bon ngeeni yanu seeni bon bon ñu ne ko noonu nan la mën a demee mu ne ku sëgg ci derub nit ku baax di ko ayibal nekk ci ay sikkam di ko weer la nga am ci lu baax lépp la ñuy jël jox ko ku fekk ku bon nag koo xam day tooñ nga di ko tooñ di ko ayibal sëgg ci deram yu bonam yépp lañ lay sëf nga yanu ko lii nag jamono jii ñu ne nga xam ne technologie avancé na réseaux sociaux yu bari na lu ñu gis lu bari la da ngay gis koo xam nit ku baax la kenn defu vidéom yàq ko lu ne lu mon lu mu xam lu ne yàq ko kooku day mel na sa yu baax ngay jël di ko jox da nga fekk tamit koo xam ku bon la ngay yàq deram lum sikkle lu ne nga weer ko ci biti bàyyi ko mu tasaaroo ñëpp jot ci kooku na nga xam ne lu bonam lañ lay sëf nga yanu ko kon lii dénkaaneb sëriñ la képp koo xam ne yaa ngi tënku ci am njàngaleem war nga koo bàyyi xel nga xam ne jamono ji lu bari la ngeen àndoon ko seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor jërë ngeen jëf